internet Dakar Live nuyu nañ leen dalati leen ak jàmm ci li gën a fës ci ëttu réseaux sociaux yi fii la ci réewum Sénégal dañu koy dooree ak mbas mi nga xam mi bataay la ñuy desandil mu mel ni directeur de cabinet du ministre de la santé bii di docteur Aloyse Diouf moom dafa démissionné pour rejoindre li nga xamante ne ni moo di l'OMS organisation mondiale de la santé en pleine crise bi nga xamante ne nii moo am fii la ci réewum Sénégal moom nag muy xamle ne depuis 2019 la amoon proposition boobu waaye li nga xamante ne nii moo di waxtaan bi la ñu amaleegul woon ca noonee nag mu daal di ko finaliser loolee moo waral muy dem en pleine crise te waxtaan na si sax lii di ay avocat am ak li ni mel ba ñu jox ko ci li nga xamante ne nii moo di ndigal ñu bari nag daal di ko duut baaraamu tuuma ndax la ñu xam de moo di Sénégal fi mu tollu jamono ji ñu gën koo soxla moom mi la di docteur Aloyse Diouf moom daal di jóge Sénégal ngir mën a dem feneen foo xamante ne nii lii di mbas mi lëmbe na leen waaye Sénégal la gën a sonal te dëkkam bii la daal di abandonné ngir mën a dem ci leneen loo xamante ne nii dañ ko ci oo mu mel ni ñu bëri dut nañ ko ci baaraam ci choix bi nga xamante ne nii def na ko jamono jile. bu ñu jógee ci loolu ñu wax ci Aïda Mbodj mi nga xamante ne ni ex ministre ci gouvernement bu Abdoulaye Wade la nekkoon daal dee xamle ne dafa saisir lii di ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye ci plateau Grand Soir bi nga xamante ne ni moo do am foofee ca TFM la ko xamalee te ñu dalaloon ko fa moom nag la mu xamle moo di dafa am benn waay boo xamante ni daf ko au mercredi ci ay 17h bi mu amee 55 minutes daal di koo saaga ba sax menacé ko ci li nga xamante ne nii moo di mort moom nag muy xamle ne lii nga xamante ne nii moo di waa ji sax daf ko wax ne dina jël bakkanam ci noonee nag mu daal dee wax ki nga xamante ne ni moo di ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye mu daal di koo défendre ndax moom jigéen la te li ko waa ji wax moo dina bàyyi kii di Abdoulaye Diouf Sarr ministre bi nga xamante ne nii moo yor wàllu wér-gu-yaram gi fi la ci réewum Sénégal mu muy dut baaraam saa su nekk mu mel ni yooyee kàddu la Aïda Mbodj daal dee biral jamono ji nga xamante ne nii dafay dut baaraam ki nga xamante ne nii moo di Abdoulaye Diouf Sarr mi yor wàllu wér-gu-yaram gi fi la ci réewum Sénégal. ba tey seen xew-xew du jour ngeen koy am file ci Dakar Live ñu wax ci coow bi nga xamante ne nii mooy gën a xattaaral jamono jile ci njabootu Cheikh Béthio Thioune yal na ko yàlla yërëm mu mel ni ki démb doomam bii di Seydina Saliou Thioune caabi féetee na ko ginnaaw ci brigade de recherche bu Mbour lañ ko daal dee tegee loxo la ko sabab nag moo di ginnaaw bi nga xamee ne nii kii di soxna Batoor Saliou dafa defoon ab vidéo di xamle ne Serigne Saliou Thioune ak ay rakkam moom xalif général des Thiantakoune dañoo ñëw këram di fa def li nga xamante ne nii moo di violence ba daal dee sax dóor visuel bi nga xamante ne nii moom lay teg ca buntu ba ca noonee nag ab certificat médical la daal dee jébbal ki nga xamante ne nii moo di Seydina Saliou Thioune muy xamle ne dafa dóor ki nga xamante ne nii moo di visuel bi mu teg ci buntu këram ba sax daal di koo gaañ loolee sabab nag ki nga xamante ne nii moo di Serigne Saliou Thioune moom Seydina Saliou Thioune ñu daal di kaa yóbbu foofee ca brigade boobee nga xamante ne nii moo nekk foofee ca Mbour daal di ko faa jàpp jamono ji ginnaaw gi nga xamee ne nii certificat médical bi soxna Batoor Saliou daal di ko jébbal jot na ci mu mel ni coom bi jeexagul ba léegi maanaam pënd bi wureegul ci diggante ñi nga xamante ne ni ñoo di doomi Serigne Cheikh Béthio Thioune ak ay soxnaam yi nga xamante ne nii moom la fi wàcc jamono jile ginnaaw loolu dañuy wax ci coowal suuf bi nga xamante ne ni moo ngi wëy di desum xambin jamono jile jaraaf Youssou Ndoye moom nag dañu koo invité woon ca plateau 7TV ak jëwrin bi nga xamante ne ni moo yor wàllum urbanisme ngir ñu waxtaanee lépp loo xamante ne ni ay lotissement la ak li ni mel moom nag jaraaf Youssou Ndoye daa bëggoon profito ca boobee occasion rek daal dee rek les comptables bi nga xamante ne ni moo ko wutale ak notable yi nga xamante ne ni ñoo nekk foofee ca dëkkam maanaam lébu yi nekk foofee ca Wakaam ca noonee nag journaliste ba daal di koo xamal ne loolee taxul ñu invité la fii waaye nag dañuy waxtaane lépp loo xamante ne nii moo wundu lii di lotissement moom mi leen nag mu mer ci yooyee kaddu nga xamante ne nii journaliste bi wax na ko moom jaraaf Youssou Ndoye ba daal dee quitté plateau ba en direct nekk fa sax di xas ki nga xamante ne nii moo di journaliste ba di ko wax ne boo ma invité watee dootuma ñëw ndax li nga xamante ne nii nga def amul lenn ndax boo invité ki nga xamante ne ni moo di ab kilifa da nga koy jox cër bi nga xamante ne ni moom la yelloo te ministre bi nga xamante ne ni moom nga invité sax aw ma lenn lu may wax ak moom ndax moom ministre la te man milee jaraaf laa ginnaaw ga nag mu dem Sen TV ci émission boobee nga xamante ne ni moom lañ dippee 90 000 chrono mu daal des fois tagg ñi nga xamante ne ni ñoo di waa Sen TV di leen xamal ne li ngeen di invité ay professionnel lañ te ñi nga xamante ne ni ñooy présenté émission bi ay professionnel lañ ndax dañuy
jox ñi nga xamante ne ni ñoo di invité yi gëdd mu mel ni coowal suuf gi ba tey mu ngi wéy di desum xam ngeen jamono jile file ci réewum Sénégal. bu ñu jógee ci loolu ci Léna Gueye la ñuy jubali moom actrice boobee nga xamante ne ni ñoo ngi ko gën a xàmmee ci série boobu di Mbetteel di am foofee ca RTS 1 mu def ab publication ci compte Instagram am di xamle ne patt pataaral gi mu nekkee jamono jile da cee boole tëj buntam yëpp ginnaaw mariage bi nga xamante ne ni defoon na ko ak kii di Lion de Guédiawaye bii di Balla Gaye 2 te yàggul dara muy xamle ne boobee divorce sax daf ko gën a jural lii di expérience ci àddinaam te sax pareegul ngir jóge ci célibataire bi nga xamante ne ni moom la nekk jamono jile ndax ay déception yu bari lay bañ yooyee kàddu nag mu biral ko moom Léna Gueye ci ab publication boo xamante ne nii daf ko def ci compte fi Instagram ngir wax ay fansam ne moo ngi ci jàmm jamono jile dafa préféré li di patt pataaral ak toog jàpp ñàmburam mu mel ni yooyee kàddu daal la Léna Gueye daal dee biral waaye nag bu ñu fa jógee dañuy wax ci Astar moom itam mu nekk ab artiste boo xamante ne ni musicienne la fi la ci réewum Sénégal mu ñu invité ko woon ci plateau 2STV muy xamle ne góor yi di daw ci ginnaawam bari na lool jamono jile ba jaaxal ko waaye moom xamul lu mu leen di wax ci noonee ñi nga xamante ne nii ñoo nekkoon di animé boobee émission daal di koo laaj ndax kii nga xamante ne nii moo di Dunkin daf lay publier lu bari ci li nga xamante ne nii moo di compte YouTube am di wax cofeel bi nga xamante ne nii am na ko ci yow mile ci noonee nag artiste bii di Astar daal dee wax ne 1 million yu mel ni Dunkin ñooy daw ci ginnaawam waaye moom mile di Astar xamul lu ma leen di wax te mënu si dara mu mel ni nag Astar moom mile nga xamante ne nii ab artiste la buy nekk ci wàllu musique fi la ci réewum Sénégal yooyee kàddu la daal dee biral ci góor ñi nga xamante ne ni ñooy daw ci ginnaawam jamono jile te xamul lu mu leen di wax waa illaa sax da see mënul dara ñu jeexalee ko ak tàggat yaram mu mel ni Gaston Mbengue imposé wu waat na ngir suqali lii nga xamante ne nii moo di lamb ji ginnaaw Aziz Ndiaye bi mu xamlee ne dafa tëj ay buntam ci ndigal boo xamante ne nii daf ko jot ci sëriñam maanaam pare na ci tëgg loo xamante ne nii combat la fi la ci réewum Sénégal moom nag Gaston Mbengue muy xamle ne bëgg naa sauver lii nga xamante ne nii moo di lamb ji organiser ay tournoi VIP ngir permettre sénégalais yi nga xamante ne nii ñooy nekk fi la ci réewum Sénégal te bëgg lamb dundaat ay affiche yu mag waaye nag loolee lépp pour mu àddu ñi nga xamante ne nii ñoo di mbër yi ñooy wàññi li nga xamante ne nii moom la ñuy laaj maanaam koppar gi nga xamante ne nii dañ koy laaj te muy xattaaral yenn saay te ñoom ñi leen ñu xam ne lii nga xamante ne nii moo di làmb gi dafa am crise jamono jile te mbasum coronavirus bi dafa ñëw daal dee gën a nasaxal yi nga xamante ne nii moo di làmb ji mu mel ni kii di Gaston Mbengue moom pare na ngir suqali làmb ji ginnaaw bi nga xamee ne nii kii di Aziz Ndiaye moom génnee na si loxoom waaye la mu xam le ne muy bépp mbër boo xamante ne nii bëgg nga rek mu tëggal la dangay wàññi salaire yi nga xamante ne nii bëgg nañ ko ci affiche yu mag yooyee nga xamante ne nii sénégalais yi dañ koy xaar mbokk yi jàmm ak jàmm ki nekkoon ci waxukaay gi Ndiémé Ndaw Salam Santé CFA bu leew jaamu yàlla bu nangu moom la ñu ñaanal askanu sunu gaal